ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki murid yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare di leen màggal bu baax te di leen jaajëfal itam si topp gi ngeen topp seen bi tey jii nag ñi ngi comme ne leen ko waxee saa su nekk bu ñu waxee weeru koor wax ndog yi bu ñu waxee ndog yi xam ni ndigal la lu jógee si kër Serigne Touba jëm fi nga xam mooy kër Cheikh Ibrahima Fall bu ñu nee ndigal nag xel yëpp day dem si borom ndigal kon tey ñi ngi si keppaaram sëñ Cheikh Fall borom ndigal moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Fall sëñ Ablaye ñi ngi kër sëñ Cheikh Fall moom sëñ Cheikh Fall kon. jërëjëf sëñ Mbaye nuyu nañ ñëpp siyaar ñëpp comme ni nga ko waxee rek di sof ci say kàddu rek tey ñoo ngi fii ci kër jàmbaar gaynde Xelkom ki nga xam ne boo ko tuddee xel yëpp dem ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor waaye xel yëpp dem ci sëñ Modou Moussa Fall waaye xel yëpp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall di maamam mu nekk toog jotaayu sëñ Cheikh Fall Baye Góor di jàmbaar lool nag ñu koy wooyee sëñ Cheikh ndigal nangu ndigal tey ji nag ñu ñëw fii nag ci këram comme ni ñu koy defee ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi mbooleem njaboot gi mbooleem sët yi ñu fekk nag fii nag njaboot gi fekk fii rakk yi taalibe yi ñëpp noir blanc yi ñu ñëw fii nag ngir fas yéenee jëlal leen lépp loo xamante nii rek am na ci ndogo yi comme ni ñu ko doon defee ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp kii ñu ñëw daal sëñ Baye tey mooy koo xam ne royukaay la waaye tamit ku fonk jëf la waaye tamit ku am pëseef la ci yoonu maam waaye tamit kuy yokk yoonu maamam bi la ku bëri xam-xam tamit te it ku mën a jëf waaye ku mën a liggéey itam liggéey bi si biir dañ leen ko wan dañ leen wan li nga xamante ni xew na fi togg wi wàccaay yi ambiance bi nga xamante ni am na si biir mbégte mi nga xamante ni nit ñaa ngi koy dund bu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye dañ leen wan ni nga xamante ni moom la ñuy waajalee ndog yi ba niñ koy àndandee dox ba jébbal ko ki nga xamante ni mooy Cheikh Moustapha ñoom foofu la ñuy jébbal seeni ndogu niñ ko waxee saa su nekk Jazboul Mouride TV fépp fu ñuy toggee ndogu Cheikh Fall yi di ko yóbbu si Serigne Touba mbaa njabootu Serigne Touba gi dañ fa ànd ak yéen wan leen la fa xew kon nañ jàll si biir sëñ Ablaye dana dugg wan leen li nga xam moo fi am waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk kon bismillah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyoo fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal ñu taxaw fii nag ci waañ wi gis ngeen waañ wi ni mu yànjee noir blanc yi macha allah ñu taxaw nag kenn ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jiite waañ wi muy Serigne Mbaye Guèye ñu ràññee ko lool ci liggéey bi nag bu yàgg ba léegi sëñ Mbaye ay kàddu yoo xam dina jëm ci waañ bi ci liggéey bi nga xam ne jiite nga ko xam naa balaa booba nag sëñ Alsaan mi damaa bëgg mu yëkkatul ñu turu yàlla ndax moom min nañ ko lool ci turu yàlla wi nga xamante ni sëriñ bi moo ko jox ndigal ngir mu ko yëkkati sëñ Alsaan xam naa turu yàlla woo xam da koy ubbee sëñ Mbaye rek su ko defee ñu dugg ci liggéey bi incha allah. laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Fall laa ilaaha illallaah Baye Góor ñi yaa mat borom Fall laa ilaaha illallaah Baye Góor ñi yaa mat borom Fall Serigne Cheikh Fall Baye Góor
yow de yaay baa dinu lum faal laa ilaaha illallaah baayub góor ñi yaa mat borom faal laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah faal laa ilaaha illallaah baayub góor ñi yaa mat borom faal Sëriñ Seex Faal baayub góor yow de yaay baa dinu lum faal laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah faal laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah faal. sëñ Mbaye Gueye mu jiite waañ bi ñu bëgg koo laaj ak liggéey bi sëñ Mbaye yow mi nga xam ne yaa jiite liggéey bi. sama sëriñ ñoo ngi siyaar bu baax ñaan suñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi loolu tëwër ñaan suñ Amdi Moodu Mbend mu yàgg fi loolu tëwër suñu wasila di ñaanal sëriñ Cheikh Ndigal Fall jàmbaari suñu Cheikh Fall yi mu yàgg fi loolu tëwër waa ñi moom buñ ma ci dee laaj dinaa ci sawar a wax ndax fii ma taxaw tey jii sama maam la woon ak Cheikh Rahima Fall sama maam la woon sëñ Moodu Moustapha Fall sama waajur la ak sëriñ Cheikh Fall Baye Góor maanaam cër bi daanaka may ne boobu man la ndono la ndax ñoom kat Fall la ñoom kóllëre ndax nañ àndoon ak suñuy waajur noonu lañ ànd ak ñun ba tax ñu dénk ñu waañ wi waaye nag ni ñu dénkee waañ wi ndeysaan Fall ñoom dañoo gore ndax sëriñ Màkke Ngunda Pastef mi ngi ci biir waañ wi waa këram dañu togg si ndog sëriñ Amdi Cikki Fall mu sëñ Abdourahmane Fall mu sëñ Mour Moustapha Fall moom it waa këram dañuy togg si ndog maanaam waañ wi noonu la demee bu ma xëyee fajar damay sarse camion bee ngay séen nag yooyu yëpp a nga seeraas ma bàyyi benn gétt la luyee foofu bàyyi leen ko bu ma xëyee dama yenu xale yi koy defar dem fajar defar nag yi ba mu yegg mu indi jox soxna yi ñu taal noonu laay tàmbalee liggéey bi waaw noonu daal naa koy tàmbalee nga dolli waat ba xam loo bëgg a laajal leneen. ñu gis àndandoo bi ni mu macha allah gis nga soxna yi ñu ngi passé foofu ci liggéey bi loolu tamit bëgg nañ nga leeral leen sax. ah soxna yi mënuñoo ñàkk Pastef soxna yi di wóor na Cheikh Rafal bu ma jógee fajar fi laa leen di fekk gis nga leen ni ñu mel ci waañ danañ raxas ndawal bi ba mu sont togg ko togg mu caayib Pastef boobu ñoom ñu ngi leen ciy sant ñoom soxna yi ndax seen taxawaay rafet na lool ñu ne yàlla dafa dogal nag ñu leen di taxawaay nag am na loo xam ne moom ñoom ñoo ko mënal seen bopp ñoo koy togg ba mu sont doog ma ko jébal ma doog a woo sëriñ bi jébal ko ndog yi waaw. damay dégg ci ñenn ñi ñuy laaj. naan togg yi ni muy mel. waaw te duñ ci ñam xorom sax duñ ko ñam. waaw loolu boo ma ci waxee man naa ci sawar a tontu ndax man de ci kër gi laa juddoo 1960 ba léegi waaye man la samay maama ko yoroon ba léegi ni xorom kenn mësu koo ñam ci togg ba léegi ni loolu laay doxee ak ñoom kenn mës ta ñam ci nii ci ñun loolu nag diggante sëñ Touba ak Cheikh Rafal ndax Cheikh Rahima Fall moo ko jaayante woon ak sëñ Touba te sax ma ne Cheikh Rafal léppam day mat joxewul dara bàyyi dara lépp la joxe benn yoon moom loolu moo waral loolu ndax lii ma la wax nii wóor na Cheikh Rafal day rey nag yi ba pare togg ceebu jën aña ko wala ñu togg ceebu jën aña ko gàtt yi ci biir ndog rek lay doon waaye du luy lekk ñun jaajëf rek mu fi mu toll nii bu ma bëggoon a xam fan ngeen toll fi ne ndax dafa mel ne yéen a ngi waajal pour jébbali liggéey bi. ah waaw fii ne fi ma toll soreetul seen ñuy dugal boole soble yi boole soble yaa ngi dugg te li gën a neex nag mbir mi dafa yokk ndax fa ko sunu waajur ya bawoon fa ko sëriñ sa bawoon lépp yokku na daf li ci gën a neex léegi soos la ñu togg soos ak ginaar rek amul lenn yoo xam ne ceeb lay doon soos ak ginaar rek la ñu togg xam naa ay kàddu yoo xam ne dina jëm ci ñi nga seqal liggéey bi. waaw ñi ma seqal liggéey bi moom mënu ma ne ñàkk sànni kàddu samay rakk a ngi ci ak taalibe sëriñ bi ñu ngi leen sant bu baax ndax am na ci ñoo xam ni ñoo ma mag waaye am na ci ñoo xam ne maa leen mag waaye wóor na Cheikh Rafal 6 heures du matin bala maa yow sax ñoo may njëkk a bu ma bidantee sax ñoo ma yee waaw ndax loolu pëseef la waaye nag loolu dañ ko fee fekk ndax loolu ñuy jariñ këru njariñ boo ci ñëwee te xam li lay jariñ am ci ful la looloo leen dal ci moom daanaka dañ may soñ sax ñoom barke Cheikh Rafal. di taxaw ak soxna Ndeye Mbaye mu jiite soxna yi ñu fas yéene ko dékk kàddu gi rek ci lu jëm ci liggéey bi nga xam ne jiite na ko soxna Ndeye asalaamaaleykum. waaw maaleykum salaam maa ngi leen di delloo siyaar di leen nuyu di leen ndokkeel ci bis bi ngeen teew bu ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor sëñ Cheikh Ndigal ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal fan wu gudd ak wér maamam bàyyi ko fi bi lum naal yàlla na ko yeggal ci doole Cheikh Fall maamam
ñi ngi sant soxna yëpp itam bawuñu kenn muy mag di ndaw bawuñu kenn di góor di jigéen ñi ngi sant ñëpp ndax taxawaay bi rafet na lool dara manqué wut ay jàmbaar dëgg lan nag ndax liggéey bii ñuy liggéeyal sëñ Cheikh Ndigal mu jëme ko kër sëñ Moustapha Mbacke gee suñu xol da cee seddu guy ndax am ñu lu may kër sëñ Moustapha Mbacke kon lu ñu xëy di ko liggéey di ko fa yóbbu xol bu seddu guy leen koy boole ñi ngi sant sëriñ si di sant taalibe yi di sant soxna yi bawuñu kenn yal na leen sama borom defal fan wu gudd ak wér sant bu wér. soxna yi ñu bëgg a xam ban heure ngeen di xëy si fii ngir waajal togg bi. ñun 7 heures la ñuy xëy. 7 heures waaw ngeen xëyee nekk ci xol bi. ne ci xol bi ne ci bu fekkee ajjuma la ni tey ay ginaar lan ne su dul ajjuma ñoo ngi ci nag yi waaw 7 heures daal la ñëpp daje ci kër gi ñu bokk liggéey bi di ko liggéey waaw. mu mel ne ki gën li gën lañ ko war a jox. li gën waaw ki gën lañ ko war a jox. kon daal maanaam bu ngeen di togg day fekk ngeen waajal bu baax a baax. waaw kenn ku nekk de yaa ngi waajal loo xam ne ah jot na sax cin li ndax kenn ku nekk jom ji nga am ci taxaw ko ci cin li ba cin li fees moom rek la ñuy lijjanti doxuñu lenn lu may cin li fees sunu xol sedd ci guy nañ ñu bëgg ci sëñ bi bëgg ndax am ji lu may mbëggum sëñ bi taalibe it ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér ndax loolu am taalibe yi la kër goo ma tug taalibe dara ñëw fa. mel ne sëriñ bi yokku na liggéey. waaw yokku na ko bu baax ndax cin lu ne yaa ngi yekk juróom-ñetti bool kon yokku na ko bu baax Fall Ndiaga wax dëgg yàlla yokku na ko lool nag. ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a raw. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.